jàmbaar ju ñu tagg ci internet bi moom laay mujjee mooy Pape Alé Niang gars yi ñu internet bi yëpp ñu ngi koy tagg. non man ndam li may naa ko Pape Alé Niang. victoire bi Pape Alé Niang man laa koy tuddee félicitation. boobu fenn fu mu yem. xam nga métier journaliste dafa metti moyen dafa metti nga war a déplacé wu di war a dundee di war di nelaw war a am fu baax foo tëdd yombut. Pape Alé Niang tenir ko ci ngorom dugg ci kaso xeexulut Ousmane Sonko nit ñi dañoo xam ne Pape Alé xeexulut Ousmane Sonko. Pape Alé askanu Sénégal la doon xeexal askanu Sénégal la doon xeex ak dëgg nag boo ko xeexalee ak askanu Sénégal mais da ngay ànd ak Ousmane Sonko yoon fu ngeen jaar su ko defee dañ naan bu la gisee naa yaa Ousmane Sonko yéen a bokk fu ngeen jaar. dëgg daal moo ànd ak Ousmane Sonko. non kese ñaa Ousmane Sonko Macky Sall fen ak dëgg la boo jaaree ci dëgg da ngay ànd ak Ousmane Sonko soo jaarut ci ànd ak Macky Sall yaa ngi jaar ci fen loolu donc moo fi am kon Pape Alé Niang vraiment ba pare xoolal doon def liggéey bu am solo information réelle yi ñu doon jot di jóge ci Ousmane Sonko bu nit waxee mu bën a tuité wala mu def live mu bind tuité wala mu def live boo xam ni dafay éclairage nit ñi bu leer nañ defalaat raay ñu suñ musaana wàcc yoon des fois ñu dégg ay rumeur xaw a werante def naa nga ma naam Pape Alé Niang moo daan ñëw defar raay jubbanti ko ne doxaleen nii seen kilifa lii la santoon xamal tax muy def la dafa gis ñun ñu ngi ci waa bi nga xam ne nii mooy bi suqali Sénégal ëllëg Pape Alé Niang ñi fal Macky Sall ci la bokk lan moo tax dem jël fa poste lu tax su bëggoon lu yomb day dem jël poste waaye bi yoon nag man de du ma wax waaye man da ñaan naa wax da yàlla Pape Alé Niang man moom franchement parler man bu doon dama maa ngi moom dañoo toog ñu ne ma poste mën a jox leen Pape Alé Niang man daal li may ñaan yàlla moom xelam moom bëgg naa mu liggéey ci Sénégal xelam mi bëggatuma mu toog xaar Pape Alé Niang man damaa ñaan yàlla ci xam-xamam ci expérience am ak jaar-jaaram bëggatuma mu toog ci ay live di wax dama bëgg mu ñëw jege si Diomaye liggéey ci Diomaye man loolu dama ko ñaan nag man waaw dama ko ñaan parce que gis naa wala ministre wala lu mu doon rek baax na mais na jege Diomaye liggéey parce que borom xam-xam la ba pare du fenkat du naa fekk ba pare kenn mënu koo ger kooku bëgg naa mu jege Diomaye liggéey ak moom. ñu bëri dañ ko jox RTS parce que bu ko defee mu nekk télé bi nga xam te ne population bi moo koy tax a jóg mais pas pour benn nit quoi. bu ko yoree mooy raw ci télé yi de xaw ma nag sénégalais waaye bis bu ñu ko joxoon. sénégalais yu bëri parce que man dugal naa benn poste gars yëpp loolu la ñu wax. déggoo li ma la wax bu ñu ko joxoon RTS télé yi yëpp fay dootuñu leen digsati waaw ndax de transparence bu ñu ko joxoon télé yi yëpp dootoo leen déggati te nag ñu RTS suñu fierté nationale la mais man xool 10 ans ngi nii seetaanuma RTS. campagne sax du ma seetaan RTS. football du ma seetaan RTS. bu Diomaye jaadee yoon bu soo am waxoo. la ilaha illallah looloo ko tàqaleeg régime benn. waaw est-ce que yéen a ngi sóoraale loolu bu baax. déggoo li ma la Pape Alé Niang bu ànd nag ñoom sax di liggéey bu ñu jaadee man yéen a ngi wàcc ci yoon. ma ne est-ce que yéen a ngi sóoraale loolu. bu baax a baax ñu ngi koy sóoraale. man nag leen rek laa ci bëggoon a yokk. mooy di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. doo wax lu jàmm de. non jàmm dong la inna lillahi wa inna ilayhi ndax toog muy dox moom yàlla na ko yàlla na ko yàlla yërëm taxare ko àjjana. toog muy dox. waaw yàlla na ko yàlla yërëm taxare ko àjjana. te di ñaan liggéey muy dox. yàlla bàyyi ko fi te may ko barke. gis nga am dëkk boo ko bëggee yor. nit ñi dañuy di nangoo liggéey. liggéey mooy doxal lépp. lu taxaw liggéey moo ko doxal liggéey moo tax nga yenu sa caméra bi foo dem bët bu set doo nelawoo guddi xool sa kanam nga xam nelawoo liggéey la moo nga def tappale yi gars yi def dugg ci gis nga sëñ bi nañu waxante dëgg gis nga réew bu la ëpp ay tappale kat ñoo xam dañoo bëgg a dund duñ liggéey réew boobu du développé nañ defaraat rang yi comme liggéey toog muy dox moom faatu na yàlla na ko yàlla yërëm xare ko àjjana li des nag mooy liggéey muy dox nag mi ngi basé wu ci état du da ngay jël ñëpp fa leen poste mooy suñ secteur informel yi nga xam ne petite entreprise yi la ñuy dooleel liggéeykat yi ndaw yi mën a employé ñaari ñett nit ñu dooleel leen boole kook encadrement bu ko defee ñëpp mën a gis seen bopp ci réew mi suñu baykat yi jiw yi ñuy joxe muy engrais bi nañ koy encadré di ko xool di ko saytu bu baax muy àgg ci ñoom àll bi ñu dagg ko sama classe gi yëpp bay man bay rek laa man àll bi nañ ko gor ñu dem bay ji dem liggéey
ñi mën a napp dem napp ji ñi mën a sàmmi dem sàmmi ji buñ ko defee jeunes yi yëpp am liggéey loolu rek moo mën a indi liggéey te gaaw nag ci dund bi mu wàññi ko defar yoon buy liggéey na tàmbalee àll ba nañ tàmbalee ci àll ba liggéey ndakaaru lépp Dakar lañ ko def mais jot na suñu mbokk kaw gi ñi nga xam dañoo yàgg ca kaw ga lu tax ñu leen di kaasal nañ jël affaire yi xam ne ñooy priorité tey joomaay li ma koy ñaan yàlla ko yàlla may kàttan ak am xel ba mu xam ne àll bi ñooy priorité te joomaay sax gëwma ni moom neex naa ndax xeexam bépp ci àll bi la woon waaw bu nit ñi demee ba xam ko ràññee nii sax moom ci àll bi la woon xeexal montre raar bi waaw waaw mais c'est normal nag Diomaye mooy président waaw mais mooy président mais ñi félicité Diomaye moom moo si waroon jiitu non xam nga Ousmane nee naa la ñun xamuñu ko Ousmane bëgg nañ ko rek mais xamuñu ko mais billaahi wal kitaabi fa mag ñu baax ñi nekk ñu leen daan tagg Ousmane liggéey na lu toll noonu ci réew mi mbaa lu ko ëpp mais fu mu nekk waaw xaaral ba ma ñëw pare xamul tax ma wax la lool xam nga mag ñi liggéey nañ liggéey bu rëy boo xam ne nii sama génération bi fekk wuñ ko dañu ko nettali rek wala ñu bind ko mais Ousmane nag day loo xam ne ñun dañ koo dund ak moom nga xam mus ñu teg nit ñu bundu xatal nit teg ko lu métti lii ci àdduna ñun mus ñu ko teg ci Ousmane Sonko rek ci lañ ko mos a teg bët kon Ousmane Sonko àgg na fa mag ña àgg ba pare gis nga Ousmane li ci yéeme mooy damay déglu sama kilifa la sama xarit suñu Sow mu ne Ousmane li gën a jafe la man mooy falaate te xoolal mag ñi baax ñi fi nekk ñëpp maam Serigne Touba ak ñeneen ñi ngay lim ñëpp xool leen ba xam ñoom liñ doon liggéey ñoom lan lañ ci jariñoo muy yëfi àdduna yeeg pouvoir beeg jariñoo ci dara Ousmane li mu liggéey lépp lan la ci jariñoo tey pouvoir bi tey mi ngi jox na ko Diomaye nga dama lay wax ne nga xam ni kon fa mag ña tegoon tànkam fa la Ousmane mi teg tànkam su fekkoon te ne pouvoir rek moo ko ñor kon fi ñoom Khalifa Sall jaar Karim Wade jaar fa foofu lay jaar projet bi naax saay mais moom li mu doon jaay nit ñi daf ko gëmën mu nekk ci xolam loolu moo tax tey fi ne nii ni mu nungulee Diomaye xaaral ba ci kanam sax moo tax ba léegi kenn déggoo ko sax mu wax parce que moom Ousmane dafa respecté institution ba pare dafa respecté kilifa ba pare day déglu nit ba pare nungu njiit du caagan li mu doon Macky Sall di ko sànni xeer rek déedéet de dafa am fu mu doon jëm loolu moo taxoon loolu moo tax ba léegi kenn déggul Ousmane. da nga am problème ci sa biir néegu sëy moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu seen gaam kattan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu nga di jàkkoonteel ci seen néegu sëy ku bëgg ci gaam kattan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20 ak seen gaam kattan jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.